alhamdulillahi alkarim silminan ala tighadi bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim silminan ala tighadi bi furudin wa sunan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziara neen ko baaxoo bis bu ne ci weeru koor gi lépp di ànd ak yéen ànd ak Asna Khadim yéen jotle ay waxtaan yu nu tubbee ci alquran al hadis ak jotlik borom xam-xam yi ngir di ko wéttilee weer wi di ko ci dundalee itam jubluwaay Asna Khadim itam mooy fàttalee ci ku fàtte woon wala xamal ku ci xamam àggul woon ci koor naka lay rëyee naka lees ko war a defee ba tax mu gànjaru man caa séenu itam ab yool te loolu suñu borom moom subhanahu wa taala dafa wax ab yonentam jot li nu borom xam-xam itam leeralal nu nga xam ne kon diine lu ñu tabax ci toxal la ak tegtal waaye du xel mu jub rek te ginnaaw mépp mbir mu doon mu ne suñu borom da koo sart ci nangu gi day sart ci defee ko niñ ko war a defee moo tax kon lu mel ne farata moom faaw taarif da ciy am mooy xam dëgg lan mooy farata ji ak nan nañ ko war a defee wala suñu borom subhanahu wa taala moo ko leeral aaya bi nga xam si moom day wax war koor ci julli ñi dool ne ci ni leen comme ni ma ko digalee woon ña jiitu woon mel na ni kon kenn wéetewu ko am na ñoo xam ne ñu fi mas a jaar tey jullit kon sunu borom am na nu mu doon jëflante ak ñoom ci xeeti ibadat yenn saa salaam itam moom sariatul amri la ko jox moom mooy mbir mu nekk itam dañ koy yoonal ba noppi itam mu dimbali ci jullit ñi moo leen dimbali ci mbooleem faraid yëpp moom yenn saa salaam amul beneen farata nag boo xam ci dafa wàcc ginnaaw yonent bi farata yëpp ñu ngi yem rek bi fi yenn saa salaam nekkee tatawaa nag wa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu naafila moom nit ki mën naa seet sax ba gis loo xam si du génn alquran ak hadis moo def ko tatawaa gàtt nga di ko def waaye farata moom faaw yenn saa salaam moo ko jàngale ba nga xam ne itam leeral ko nga xam ne pas-pas ba moom duñ ca wuute mukk ca attay nag mën nañ cee wuute waaye yooyu sax ay xafi la du tajal lii kon ñoom ñëpp juboon nañu ci nii ponki lislaam juróom la iqamatu salaat ita zakat sawm ramadan xajul bayti ginnaaw bu shahada yi jàlle shahadatayni jàlle kon loolu saa su ne lu ci agsi rek nag ñu wax ab dayoom wax itam ni ko yéen saa salaam tegtale kon koor moom danoo wax ni ginnaaw imtinaahu anil akli wa shurbi mooy téye sa bopp ci lekk ak naan wa kullu muftirin ak lépp lu lay dogloo min tuluu'il fajri ila ghurubi samsi yéen saa salaam nag indi sunna ya farata yi moom ñaar rek la mooy niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wa ci baaqin mut'imin bit tayyibaat suñ ci waxoon ni ay farataam ñaar la mooy yéene ji boroom xam-xam yi jàngale nañ yéene mënta ñàkk ci jenn jëf yi farata nag yéene moo xam aj la moo xam natt azaka la moo xam julli la moo xam jàpp la moo xam lu mu doon yéene faaw yéene nag fi ñu koy tàbbeek niñ koy defee moom boroom xam ne wuute nañ ci waaye daal nee nañ weeru koor moom képp koo xam ne weer wi teru na nga am ak wér mu fekk la ci jekk nga fas yéene woor weeru koor su dee tukki dem na la ca wala yooye nag nga dog soo daal di soo weer wa jeexee booy fay nga yéene fay am nag ñoo xam ne ñoo wax ni gënee na ca nag bis bu ne rek boo dogee ba noppi nga fas yéene maanaam nga naafila fas ni suba incha allah danaa woor ku ko man wala neexee kon mën ngaa fas weer wi lépp nag tey yeesal mën ngaa fas weer wi lépp rek tey yeesal bu dee ci kim gën a jafe moom mooy jigéen jafe na ci moom lu bari ñoom faaw ñu dog moom ay fan waaye nag mënees naa am pas-pas woor ba keroog woor fa weer wi lépp rek ko defee nag bu ngant ñëwee nga xam ne moom ngant ñëw na
su noppee nga fasaat kon loolu mooy yéene mënta ñàkk. sunna yi masnunuhu salaasatun inda al-labib taajiluna al-futura min ba'di al-ghurub wa saani taaqiiru suxuuri layla salisuha kaful lisaanu xawla suñ ci waxee ni sunna yi ñett la teel a dog yéex a xëdd waaye ba ca des nag mooy fegul làmmiñ wax ju ñaaw foofu nag borom bu mel boromum xel jàpp ni làmmiñ wi rek lañ booyal ci lañ war a tënk ci lu ñaaw waaye yeneen cëri des leen a war a booyal déedéet foofu yéen saa salaam yam rek borom xam-xam yi noonu firil suñ ci moom da caa dolli ni summa siyaamu fantabi laa yanxasir fii adamil akli faqad fi maxtubir fa sawmu an yasuuma kulla udwi la suñ bi wax foofu waxul lisaan dong kulla udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi kon woor aqiqiyan woor ba noppi di def bàkkaar tay ko sunu borom du nangu sa koor yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni sunu borom amul soxla ci koor koo xam ni mënta bàyyi wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw kon yow mi woor ba noppi sabab lu loolu wax ni ma sax lu la bett la waaye nga sabab lu ko kon da ngay daal di xam ni kon du ñàkk a lekk ak ñàkk a naan dong lañ la tere ak ñàkk a booloo ci bëccëg weeru ko waaye dañ laa terewaale safaan yi ndax gis nga xadis bi nga xam si indi naa ko ci dars bi weesu rek bi Sëñ Tuubaa di wax ni wa'lamu anna al-ma'siya manhiyatun fi kulli shahrin wa wakida an-nahyu fi shahri ramadan mooy moom des koo bañoon yàgg waaye nag dañuy feddali bañ gi moom ci weeru koor nett li ci koo xam si yomal xiyaam dana gis ab jaam bu malaaka yi dàq di dóor mu laqatu ci ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam yonent yi neen ana ban bàkkaar la def ñu ne ko dafa mooy ci weeru koor yonent sallallahu alayhi wasallam mel na daf koy bëgg a tinu am baat bu foor wax ko yonent bi kooku day ramadan la toroxal waaw kon du yellu lekk ci xolub ab jullit boo xam si woor na ba pare daal di mën a sàcc léegi wala mu dem ci bërëbu caaxaan wala muy wax caaxaan wala mu koy déglu ndax bu dee koor gaa nga ci xol ba te lam cay liggéeyee nga ci rek taqwa ga ni wax ma nga ko ci jëmbat day xeeb mboolem lu ñaaw waxuma sax li xaram rek nga xam ne araam na ci moom waaye li nga xam si dañ koo sib rek wala muy suba sax dana fexe ba ñoŋal ko kooram mu ngi mel ne tey nit koo xam si ay poosam dañ cey defoon ay kaasi weer wala ay nen maanaam ni ko da ngay fexe ba yóbbu ko fee te bu xeer wee boo ci dalee dana toj lii boo ko laalee dana toj wax la yi ko war a toj yëpp léegi nag nga war ni ñogg di ko sàmm koor tamit noonu la war a mel ci yow sax ci lii nga war a gën a xeer ginnaaw moom kenn ku ci nekk yomal xiyam dañuy génne say at mu nekk la nga doxal ci lu baax ci weeru koor at mu ne ñu seet sa weeru koor noo ko defee kon da ngay xam ne at mu dem du dellusiwaat da ngay fexe ba buñ seetee at yëpp mu jàll kon at mii nga xam ci nga nekk nii moom da nga ciy góorgóorlu te fanweeri fan moom yàggul nga góorgóorlu waale sax ci def taxliyatu ci mboolem jikko boo xam si suñu borom gërëm ko nga fexee tàggali ko moom moo tax nag ñun ñu ñëwoon ci cër yi ndax wax ji dafa gawwaat ci cër yi ñu ñëwaatoon ci cër yi doon ko waxtaane tey jii dañuy jël kon juróom-benneelu cër muy loxo naan xam ni suñu ci xéewali suñu borom defal ab jaam la bokk te itam daanaka amul daal lu ko mën a wuutu ci nit ci lay lekke di naan di ci suturaal boppam di ci faj ay aajoom di ci sol ay yërëm ci lay liggéey itam lu lew ci lay binde ci lay jëfandikoo kon am na lu bëri loo xam ne sunu borom lu mu defal doomu aadama rek doomu aadama mënu koo ñàkk waaye bokk na ci yooyu xéewal kon mu ko defal yëpp itam loxo doon itam cër boo xam ni dafa bokk ci seeral doomu aadama ëllëg al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum wa tukallimuna aydihim loxo moom da ngay fexe ba yawma xiyaam buy wax mën laa waxal lu rafet kon dabtul yadd téye sab loxo rek ci ay fo ak yooyu sëñ bi sax tegtal na ko ci naaju ni bokk na ci ay teggin téye loxo ak ñàkk a baril jotli ko ñàkk caa baril am po ak ñàkk caa baril jotli ko loo xam si amul njariñ am ñoo xam dañ koo tàmm ñoo xam ne loxo yi daanaka moom duñ ko téye mukk rek fu mu toll rek loxo yaa ngi def bruit dañuy bëgg nit ki su nekkee fu mu toll loxo yaa ngi def mouvement dañuy bëgg nit ki su nekkee ci jotaay mu nekk ko dal ab
mu dal aw yaram téye itam ay loxoom ci mandargay yaru la bokk suñu wax na ko ci naaju xadaay xaaj kon laqad xalaqna insaana fi ahsani taqwimin loxo tax seet ko ci sa mbokk moo xam ne suñu borom xañ na ko koy tey ñaari loxo yëpp dañ nga gis ni muy ñàkkee tawaasun équilibrage ak ni nga xamee ni faaw ku ni dimbuleer faaw rek lay doon waaw léegi nag niñ ci sante suñu borom ci xéewal gi mooy jëf ci lu mu gërëm te bañ cee lor benn jullit ndax yéen sallallahu dafa waxoon ni al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi lor nit ñaari anam yii moom yéen sallallahu alayhi ab jullit du ko def mooy lor ci ay loxoom ak lor ko ci kàddoom léeg-léeg nit wax kàddu gu jam ci xolu doomu aadama wala mu toroxal ko ci aw làmmiñ lu mat a wattu la wala léeg-léeg itam mu néewal ko doole ci ab loxoom wala mu jël ci alalam ndax jël alal ak lor nit dóor ko wala yooyu ci bàkkaar la yoo xam si dañ koy séddale ci loxo bi moo koy def waaw kon loolu la leen saa salaam waxoon daan ni jullit mooy kii musal jullit ñëpp ci loxoom ak làmmiñam ni nag wal muhaajiru man haajara maa nahaa Allaahu anhu bu ne wax gàddaaykat ab gàddaay mooy ki gàddaay li ko yàlla tere nga xam ne moom da koo sori waaw kon li nu wax ci yeneen cër yi lan wax ci loxo rek mooy bul ci tooñ bul ci sàcc alal bul ci jalgati bul ci jot li ko luy waral bàkkaar bul ci bind lu yàlla gërëm fi mu toll nit ki bu bindee aw saaga moo ko saaga rek ñooyam ndax dalay wóor ni ca booba jamono xel mi yoon saa saa ndoxoon ni suñu borom jéggal na sama xeet wi lii jeexi jaaxa ci seeni xel fii ak waxuñu ko wala ñu jëfe ko kon boo xalaatee tey lu ñaaw soo ko waxul tam du tee nga bind ko ndax nga gis nit bëgg a am ku mu jëw su ko defee bu waxee mu dégg ko mu daat koy bind ci suuf ndànk jox ko ki mu ko bëgg a jëwee loolu ba tey jëw la rek waaw loolu ba tey te bind ma sax a gën a yéeme ndax nga gis ko xam si lam bindoon lu ñaaw ci nit yàlla wala mu bind ko lu ñaaw ci lu ki jugee na fi lu yàgg ba léegi ñu continuer di ko jàng loolu lu doy waar la am na ñoo xam si ba léegi mbugalum bàmmeel li leen ko mën a yóbbee mooy bind gu nu bind ŋàññi lislaam wala ñu ŋàññi ci nit ku baax te teguñu ko woon ci dëgg ñu jóge fi mbind ma des kon loxo dana njaaloo mooy loolu rek mooy laal luñ ko laalowul lan ko sant nag mooy sàkku alal ji lew ak dimbali ko ci ay xaajam ndax it saa mi waxoon na ni doomu aadama su dimbandikoo loxom bi ba yéeg ci kaw daabaam wala mu dimbali ko loxom bi ci yannu ay mbiri boppam loolu suñu borom sarax la ko ci bindal xoolal kon doomu aadama li mu mën a xëy mën koo góobe ci yow ci ab loxom lu mu ci liggéey mu lew itam sarax lay taxawaayu sarax lay mën naa doon sax taxawaayu jaamu yàlla su ko ci yéenee waaye même bu ko ci yéenewu sax suñu borom defal na ko ca rek moom mu doon sarax waaw kon loxo lépp lu ci nit ki def ci lu baax rek suñu borom dana ko fay faggu ci lu lew nag li tax moom yoon saa salaam da ko gërëmoon dafa waxoon ni al yaddul ulya xayru min al yaddi sufla nii nag wal yaddul ulya al munfaqa wa sufla asaila ni loxo bi kawe moo gën bi suufe ni loxo bi kawe mooy bi joxe ni bi suufe mooy bi nangu tekkiwul ni nag laaj l'islam da koo suufeel déedéet képp koo xam si islam dafa maanaam sunu borom a dogal ci yow lu tax nga war a laaj war ngaa laaj su boobaa waroo lor mukk te laajoo ndax wa fi amwalihim haqqun mahrum wa fi amwalihim haqqun ma'lum li saa'ili wal mahrumi sunu borom a def àq ci ñii diine teral ñu am àq ci alali jullit ñi ak way néew ji doole ñi kon koy ku néew doole ku nekk kay kon mën ngaa daal di laaj waaye li yoon saa sallam jublu waxe mooy dara dal la nga mën a fàggu nga seetaan sa mbokk moom jug fàggu ba am loo xam ni yow dala ciy dimbali loolu lan lay dawale kon nag loxo ngi noonu ci cër yi mën a tax sunu borom jàpp doomu aadama ëllëg la ci lu mu gërëmul ndax al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim la ca njëkkee kon fexe ba loxo yi ëllëg ñu seeree la lu baax kon lii mooy waxtaan wi nga xam ne indiwaloon nañ ko ci nga xam si mooy réyal koor
di tey loxo ginnaaw bi mu bàyyi ko ci cër yi ñaan suñu borom may nu kàttanuk daptal yedd muy téye suñu loxo ci lu yàlla gërëm seenub dong Moustapha Gueye àndoon ak Asna Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق ولياب سعادة الدارين بحق واسمان أخي النورين ثم بحرمة إمامنا علي أبلي في الدار نسيتا يعتدي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى ساب جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام